yàlla dof bi ñëwati na de laay la boobu ba léegi nit ñaa ngi may woo naan ma xëri Ndeye Ndiaye Banaya war na ki nga xamante ni moo di Sidi Diop ah gars yi war nag wax dëgg yàlla ci 2023 bii nag du fi mbañ jeunesse bi war nañ Ousmane Sonko Barthélemy Diaz war Ousmane Sonko kon bu Ndeye Ndiaye Banaya dikkee war Sidi Diop du fi bañ xëy na ay intérêt yi boppam lañ li tubaab naan intérêt personnel waaye nag lenn rek laa ciy wax Wally Seck may na Ndeye Ndiaye Banaya oto loolu day ware ni doole yamul Sidi Diop bu yoroon oto bu mu mayee wala mu yor oto bu mu may orchestre am yaakaar naa bu amoon doole ji da koy def doole yamul woykat nag bu yaakaar ni Sénégal woykat bu yaakaar ni fii ci réew mi dangaa dàqa woy Sidi Diop waxoo dëgg Wally Seck mën naa woy Sidi Diop mën naa woy doole nag moo yamul te nag réew mi yéen a ma gën a xam ni Sénégal bii la ñuy jaamu xaalis la ñuy jaamu de ñépp a ci bokk yam xaalis rek la ñuy jaamu xaalis moom fu mu génn rek wor feeñ looloo waral ñu war Ousmane Sonko ba dóor ko ci kaso bi point Wally Seck jàmbaar la Sidi Diop jàmbaar la man bu may joxe ay leçon de morale ak ay encouragement Sidi Diop lay encouragé ndax Sidi Diop juddul ci woy màggul ci woy yarawul ci woy fekkee ko ci boole daal ci gàttal Wally Seck daa judd ci woy màgg ci woy fekk moom daanaka Wally Seck liggéeyu dara ci woy dañuy wax li fi nekk moom daa judd am lépp ci woy Sidi Diop nag day ràmpe li Wally Seck man Sidi Diop mënu ko ci côté finance Wally Seck ëpp doole Sidi Diop ñetti yoon waaye nag ku yaakaar ni dangaa dàq woy Sidi Diop yaa ngi ci erreur Sidi mën naa woy de Wally Seck it mën naa woy Ndeye Ndiaye Banaya mën naa fecc bu waree nag moo xam loolu après lëfam la bye bye noonu rek la